waaw asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen ziar bu baax baax di bëgg ñëpp di wax tamit yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo di Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo waaw sànq nag maa ngi jégalu bu baax baax dog yooyu amoon connexion la daa jékki-jékki rek waaw donc ku ne xam ne ni tamit réseau Sénégal bi mooy loolu maa ngi ciy jégalu bu baax a baax daa dem ba ci biir rek affaire bi dagg maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax di wax tamit biir émission Ndongo Lo ba faw waaw xam naa nag am na morceau bu am si soxna Aram Faye muy son mbëggeel moom laay ñëw may ko nii muy tere ko nu neex bi maa ngi bëggee gars yi baax baax kon gars yi ñu dellu fenn nekkoon rek ku dugg na ñu mën a waxtaan suñu biir waaw yow yéen ñëpp ngeen dugg si ci biir ñu jàkkaarloo waxtaan fay sa son mu ngi nii xam naa dama ñëw balaa la ko may la ko waaw ba tamit tey moom macha allah def lu fayam ñaan dañ ko may waaw di wax tamit yéen ngi seen émission Ndongo Lo ba faw di bëgg ñëpp mais gars yi ku dugg rek mën naa partagé ku dugg rek na partagé séddale séddoo di bëgg ñëpp bu baax a baax a baax jaajëf gars yi yéen a ngi en direct seen chaîne télévision di chaîne bu mag di chaîne télévision Bëgg Ndongo TV ak c'est la chaîne number 1 de Ndongo Lo c'est la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo toujours copier mais jamais égalé waaw tey nag di fekk moment tamit xam naa après daa ñëw tamit indi leen benn morceau bi Ndongo Lo da ci woy yaay xam naa ci kanam la doon mais avant tout ñu ñëw rek jox leen soxna Aram morceau bi muy morceau mbëggeelam bi ñëw jox ko waaw may ziarat bu baax a baax waa àdduna di ziarat waa moonu bëgg ñëpp di wax tamit ndeysaan yéen a ngi en direct nag ci sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo la chaîne télévision number 1 de Ndongo Lo wax émission bi di émission Ndongo Lo ba faw ñu ajandi ko pendant un mois si Ramadan waaye à l'instant nii indiwaat nañ ko muy seen émission Ndongo Lo ba faw waaw tous les dimanches nag lay faral di am tey nag yéen a ngi live en direct fii ci Facebook bi di wax ni ku dugg na partagé gars yi mën a ñëw ñu waxtaan suñu biir bu baax a baax a baax waaw son bi ma tamit nag muy son mbëggeel bi nag soxna Aram Faye moo ko moom laa ko jagleel di bëgg ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax kon ndeysaan ñu dem wala xaar ma ñëw sax indi générique bi générique wu Thiat Seck bi ba pendant quelques instants après ñu dugaat si suñu émission bi nem Paul Thiat Seck jaajëf gars yi partage ma ñëw gars waaw man Bëgg Ndongo bind naa loolu yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international Thiat waaye na sa kaw man Bëgg Ndongo bind naa loolu yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international Thiat waaye na sa kaw loolu leer na waaw yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international Thiat waaye na sa kaw waaw noonu la partagé rek ñëw leen daal nag partagé Aram Faye seen Bëgg Ndongo bind naa loolu Aram Faye seen yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international Aram Faye seen wala de mën a seen teg sol seen wala de loolu leer na ku dugg rek partagé ku dugg rek partagé gars yi waaw ku dugg rek mën ngaa partagé man Bëgg Ndongo bind naa loolu ku dugg rek partagé yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international Thiat waaye na sa kaw gars yi ku dugg rek partagé loolu leer na
ku dugg rek partage ku dugg partage. waaw waaw. ku dugg rek partage. yaa ngi en direct bëgg na wasi bi international Thiat waaye na sa kaw. lu leer na. ku dugg rek partage Dior. partage. alors. ku dugg rek partage. yaa ngi en direct bëgg na wasi bi international Thiat. ku dugg rek partage. waa ça va. yaa ngi si jàmm. naka waa Grand Mbao. yaa ngi si jàmm. waaw waaw. ku dugg rek partage. man bëgg na ko bind naa loolu. yaa ngi en direct bëgg na wasi bi international Thiat waaye na sa kaw. loolu leer na. ku dugg rek partage. waaw waaw. ku dugg rek la partage. yaa ngi en direct bëgg na wasi bi international Thiat waaye na sa kaw. anniversaire avec toi waa dëgg waa Dior maa ngi laa ziar yaa ngi si jàmm bu baax a baax naka waa foofu on tu écris je fête mon anniversaire. anniversaire kañ la tey la wala suba c'est aujourd'hui. c'est aujourd'hui maa ngi laa bëgg di bëgg waa diwaanu Mbao bu baax a baax di wax tamit ku dugg rek na partagé loolu du dara yow moom xam naa après si kanam maa ngi ñëw tuuti may la ay ndongolo maa ngi ñëw léegi-léegi si kanam jox la ay ndongolo mais ku dugg rek na partagé ku dugg rek partagé ku dugg rek partagé. ah dëgg la waa soxna Dior waaw tey nga fête sa anniversaire ah tey la dëgg la waaw ma lay souhaité tamit happy birthday to you rek yow moom duna ba dund sàppale wax dëgg fa yàlla dundal ba dund sàppale happy birthday to you duna ba dund sàppale. Dior la lion de Obama ngay ne Obama bi yow moom duna ba dund sàppale rek waaw di bëgg ñëpp ku dugg leen a partagé ku dugg na partagé ku dugg wax tamit ndeysaan xam nga rek dañoo amoon ay problème de connexion parce que réseau bee tëggoon waaw mais yéen ñi demoon ñëpp mën ngeen ñëwaat waaw bi ñu tàmbalee réseau bi moo tëggoon waaw moo tax ñu defaat représenté vidéo bi nii mais yéen ñi gënoon ñëpp mën ngeen dugaat incha allah ñu ñëw rek laay fan rek mais kaay naan ataaya ku dugg rek mën naa partagé ku dugg rek na partagé ku dugg rek partagé waaw Aliou waaw ndeysaan maa ngi fi seen grand Aliou Dino maa lay ziar bu baax a baax le grand musicien soxna Aram Faye maa lay bëgg mais yaa moom son bi de xaaral sax ma indiwaat son bi encore ma reprisaat ko yaa moom son bi macha allah woyu moom woyu mbëggeel la yaa moom son bi waaw ndeysaan maa ngi nii toog def laay fan direct soxna saa ne le macha allah di ma attaayaal mais yaa moom son bi waaw tamit waaw xam nga rek yaa ma gën a xam képp tamit kuy woy bëggante tamit yaa ngi ci biir waaw macha allah may bëgg bu baax baax Dior Obama la lion de Obama maa lay bëgg bu baax baax borom Mbao ba Kër Mbay Fall ak Zak de Mbao waaw la ko wër maa lay bëgg bu baax baax yow Dior mais Aram Faye nañ dellu fa ñu nekkoon rek yow partagel waaw partagel séddale séddoo macha allah parce que tamit ñu ngi suñu biir émission ñu ngi ci biir émission bi de partagel sànq dañoo amoon problème de connexion xam nga rek affaire bi dagg xam naa sax di nga jàpp ni bëgg ndongo bi moom nu mu demee nii affaire yi jékki-jékki rek dagg fekk jàmbaar dawul dafa du doole waaw problème connexion yi amoon parce que xam nga rek connexion bi fii Ndakaaru Njaay neexul da ngay connecté moom yàgg mu jékki-jékki dagg mais macha allah ñëwaat nañ defat laay fan xool ba xam waaw mais nag macha allah daal mais yow moom partagé rek ñu dellu fa ñu nekkoon ak du maa lay bëgg bu baax a baax kon nañ dem seeti son mu bëgg ñëwaat rek
Aram Faye yaa moom mooy wi de dëggal cat dan bëgg ndongo bind naa loolu dañu dem xool ji Mame Cheikh ñoo ñëwaat waaw di bëggee gars yi bu baax a baax a baax waaw Issa Laye maa lay nuyu bu baax a baax fas ndongo bi Issa maa lay bëggee di bëggee Kanté Al Amin ndeysaan sama nitu démb yi waaw gën naa leen dégg yàgg na trop man ak yéen cet Ndongo Lo famille jëna lu yàgg dëgg la foofu la lépp dooree vraiment di leen bëggee bu baax a baax a baax waaw ndeysaan macha allah waaw lu yàgg dëgg la ndeysaan yéen mën na gisee sama yaram day daw parce que lu yàgg dëgg la foofu la lépp dooree ndeysaan di wax ni réeroo amul ñàkk waxtaan kese la yéen sama ay rak ngeen di mos a doon wax dëgg fi yàlla ma leen di bëgg bu baax a baax a baax di wax tamit waaw lépp lu ma leen yéene ci li ñaaw rek man yàlla naa ca jiitu vraiment sama ay rak ngeen di doon waaw mooy loolu macha allah àdduna amul solo vraiment waaw tamit yàlla gën a yokku xéewal yeeg wërsëg yeeg lépp waaw yàlla defal ñu wér rek coronavirus yàlla suñu borom dàqal ñu ko jot àll ba dégage ba tamit suñuy activité ñu mën koo dërlu bu baax a baax macha allah nañ ko bëggee ak fépp fu ne partout dans le monde waaw may bëggee ñëpp bu baax a baax maa ngi gis daal mi ngi bind bëggu Ndongo Lo yow sama xarit nga dañoo yaay sama grand nga waa dëgg la yow amal jàmm borom yëmbal Issa ndeysaan maa lay bëgg bu baax a baax a baax ndeysaan maa lay bëgg bu baax a baax yow Ndongo Lo moo ñu boole ndeysaan yow Ndongo Lo rek moo la ñor Ndongo Lo moo ñu boole lu yàgg dëgg la nag ndeysaan waaw des fois nag waaw yaa ma gën a xam bëgg Ndongo moom daa xaw a metti des fois ay réeroog ay kalte am mais lépp ci cadre Ndongo Lo ji kese la bëgg mu baax bëgg mu naaj jëm ca kaw ca kanam mais yow ñoo far waaw sama waaye nga sama gain nga ñoo far on est ensemble di la wax tamit fa nga nekk yàlla na pour laaw defal jàmm bu baax a baax ñu tamit fi ñu nekk muy Sénégal pour laaw gën ñoo kàttan rek defal ñu jàmm ak wér nag wér ak gudd fan bu baax a baax a baax lépp daw ca kaw ca kanam mais dañuy dugg Pikine rek xoole ji Mame Cheikh ñaa après ñëwaat parce que tamit macha allah ku ne xam na tamit ndeysaan li Ndongo li Mame Cheikh way ci yaay te ndeysaan tamit ñu ngi ci fête des mères waaw ñu ngi ci fête des mères ndeysaan ñu gis seen yaay tamit macha allah nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax waaw jàpp seen yaay bu baax a baax foom ko parce que nit amuloo lu dul parce que gàllaaji doom ñaar yi la sa papa sa yaay waaw sa papa sa yaay fekk yaa ngi dund waa dëgg la Issa waa après nga jox ma sa numéro waa dëgg la amul problème yow ñoo far numéro bi du changé 421 la 39 52 du changé après enregistré rek WhatsApp ma du changé waaw nit amoo lu dul ñaar sa papa sa yaay te yaay dafa yéeme ci doomu aadama yaay dafa yéeme parce que la preuve rek gis nga sama live en direct bi may def waaw man du ma wax lu ma gëmul sama live en direct bi may def damaa jënd connexion 1 mois muy Expresso ma def première vidéo di def live en direct comprendre nga bi may def live en direct ma dem ba ci digg bi rek affaire ba dagg fekk amoon naa plus de ay 15-16 vues ñu nekk si online bi soxna Aram Faye mii Aram Faye waaw maa lay ziar de salut de passage soxna Aram Faye ma na ma seede ma def live ba ci digg bi xam nga connexion Expresso yaa nga xam amul doole mu dagg bi mu daggee mun naa wax ni loo mun seede baaxul sama maman moo yëkkati appareil gis nga bi fi am ni ma am eggali sa live nga xam ni yaay fi mu toll ci doomam dafa yéeme damay ñëw rek dugg ci Mame Cheikh di wax tamit macha allah ñi seen yaay nekku fi tamit wax dëgg yàlla nañ ko ñaanal bu baax a baax fa mu nekk gën ko fi mu jóge ñi tamit di gis seen yaay nañ ko gën a jàpp bu baax a baax gën kaa jaamu gën kaa tarbiya parce que kenn du yaay kon nañ dem dugg ci Mame Cheikh ñaa ñëwaat waa Issa ma la koy may parce que tamit macha allah ku ne xam na ndeysaan macha allah Issa yaay ji daa teel a réer di wax tamit yàlla na fa mu nekk gën ko fi mu jóge ak mboolem ñu ñàkk seen yaay ñëpp kon ñu dem Mame Cheikh ñaa ñu dem let's go kaay Mame Cheikh loo wax maam loo wax ndeysaan jam jala jaji faale ma samba neena faal suma yaay suma taye di la way rakki somna faal magi umu faal kami faal ma solu golo yaay boy faale mama
sama yaay booy Fatou Ngom la magi yama magi papa jeey sama yaay booy wa isa lay jaaja taade na neer ñoo ngi koy jooy noppeeguloo ba Dior Obama la lion de Obama lay woy kenn mënu ma naxee suma yaay Papa Sène kenn mënu ma jaayee suma ndeysaan maa ngi seen le grand maestro Pape Sène borom Italia maa lay bëgg de maa ngi seen Papa Sène seen Thial Demba Sène maa lay seen laa la yoon a Ndongo Lo ndeysaan maa la bëgg ndax Ndongo Lo ajama doy fale ba muy metti yaay booy yow la ba muy diisoo yow la ba muy mettee yaay yow la yaay ba muy mettee yow la sama yaay ma yaay faale ndeysaan Papa Sène Isa Amin dinañu wax tan waa ñoo far jaajëf Isa ndar gee tey ma way seen doom yi ba muy metti yaay booy yow la yaay booy ndeysaan ba muy metti yaayu ay la yow la yaay booy ba muy metti yaayu Omar yow la yaay booy yow yaay ba muy diisoo yow la yaay booy partagez Papa Sène partagez loolu Pape Sène Barambay bakata du bakata ya ada du bakata waaw du bakata ya doxal soo magatee kuy bégal gone yi Papa Ndiaye Géwal kaay Omar Baki yaay ja ndeysaan Omar Makunala borom Sandaga yo Omar Wale nawnala Alhaji Mawda Baay Ba taw yaayam laay woo waaw Papa Sène maa ngi lay ziar bu baax a baax seen Thial Demba Sène maa ngi lay ziar waaw maa ngi seen tamit sama grand Assane waaw Assane Niang Mbaalo maa ngi lay ziar bu baax a baax borom kër Mbaye Fall maa lay bëggee di la wax yow moom nuyu ma rek Mister Mo nuyu ma Mister Mo bu baax a baax ma lay bëggee grand Assane di la wax ci loo nekk borom marché kër Mbaye Fall maa lay bëggee bu baax a baax mais Papa Sène partagel waaw boo duggee rek comme sama grand di wax séddale séddoo partagel loolu yaa ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV International la chaîne télévision number 1 de Ndongo Lo la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo ndeysaan boo duggee rek séddale séddoo xam naa émission bi tamit après bu jeexee rek ku nekk tamit boo duggaatee si Bëgg Ndongo TV International mën nga ko amaat foofu Assane maa lay ziar kon gars yi ñu ngi wàcc si ndànk-ndànk kon dugg leen rek macha allah ñu daanal maam sax ñaam après ñëw nag dugg Pikine après nag jàkkaarloo waxtaan suñu biir waaw jaajëf ñu dugg sama doom yi mais Aram Faye partagel sama gars yi dugg yëpp partagé na ñëw nag ba tey partagé ko partagel waaw séddale rek mu dem partagé rek partagé rek
waa xam naa dañuy ñëw nag ndeysaan après dugg Pikine waa Papa Sène mu ni Mortala mu ngi noonu Mortala ban Mortala la Mortala mu ngi noonu waaw ban Mortala la Mortala Papa Sène li nga bëgg a bind xaw ma ko de ban Mortala la waa Ara Faye noonu la waa partagé waaw yaa ma gën a xam Papa Sène yéen tamit partagé leen ku dugg rek partagé séddale séddoo ban Mortala mu ngi noonu ah Papa Sène comprendre ma ça ne comprend pas hein Papa Sène ah ok dëgg la ndeysaan Mortala sa xarit la Mortala borom Italia waa dëgg la waa nuyu ma ko bu baax a baax di ko sori de passage xanaa léegi nag waa Italia nag def nañ nag léegi xanaa déconfinement xanaa léegi yéen a ngi génn nag macha allah mooy loolu ah Pape Sène xanaa léegi yéen a ngi génn waaw di ñaan tamit affaire feebar mbas mi moom na fi yem comme ni ma ko fa waxee rek sama débuté émission na fi yem ba tamit nit ñi affaire yi lépp décentralisé wu fépp fu waay bëgg a dem fa affaire yi lépp ubbeeku daal parce que mbiru noonu la nit moom fépp fu waay bëgg a dem daal dem fa déconfinement bi tamit dañ wax dëgg fa yàlla na dañ yéen tamit yàlla defal leen jàmm rek yokku leen ay xewal yokku leen wér gi waaw macha allah di leen bëggee bu baax a baax waaw dañuy ñëw nañ ñëw dugg Pikine nañ dugg Pikine vraiment mënuloo ko bàyyi lu tax Papa Sène Sëñ Jaali Demba Sène partagé loolu waay Papa Sène partagé waaw Papa Sène partagé loolu waaw waaw noonu la partagé rek waaw ndeysaan morceau bi maa ngi koy may Papa Sène di ko may Issa sama rak di ko may Aram Faye di ko may nekk ci online bi ñëpp waaw Papa Sène waaw dëgg la Modou Macoumba Ndour sama patriote baa ngi nii Modou Macoumba Ndour kii ya bëgg réewam kii day teewal réewam waaw kii day faytina réewam Modou Coumba Ndour le patriote waaw grand Modou Coumba Ndour le grand patriote waaw ndeysaan maa lay gis ci online bi ndeysaan macha allah partagel Papa Sène adam Mortala dëggal di ini Fatma sama ndeysaan makela doyloo ci galas mooy galas ndeysaan dégg loolu Papa Sène xara wala studio bi duutuma ko bàyyi woy ba may dee ndax naan su dëddoo foog coow la bari muy di laaj maa bëgg galas yéena bëgg galas maa bëgg galas Papa Sène sa studio baa ngi waaw Papa Sène sa studio baa ngi nii de sa studio bi mais gars yi ku dugg rek partagé Sëñ Jaali Demba Sène sa studio baa ngi nii yaa ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV Sëñ Jaali Demba Sène waaw sa studio baa ngi nii peut-être ma wax gars yi ku dugg rek na partagé gars yi séddale séddoo rek ku dugg na partage ku dugg rek partagé waaw di wax tamit ndeysaan yéen a ngi si tamit seen émission Ndongo Lo ba faw seen émission Ndongo Lo ba faw nag
tous les dimanches lay am fii ci studio Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo chaque dimanche lay faral di am nii rek lay demee nag jàkkaarloo ak yéen dafa noonu ak yéen live en direct waxtaan ak yéen ndeysaan ci émission bi rek waaw incha allah tamit émission bi après mën ngeen ko am ci Bëgg Ndongo TV international ci chaîne YouTube ba mën ngeen seetaanaat lépp instant bi ne yéen a ngi seetaan nii ci live en direct bi mais su paree rek mën ngeen ko seetaan ci international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo la chaîne télévision number 1 de Ndongo Lo ndeysaan xam naa damay ñëw nag après pause son bi ñu waxtaan nag ñu jàkkaarloo waxtaan bi nag sans débat commentaire mën ngeen ci bind ñu waxtaan suñu biir waaw parce que tamit teg son bi nii neex na trop mais il fallait que ñu teg benn son jàngat ci après waxtaan ci waaw parce que émission bi moom ndeysaan lépp jàngat la son bi noonu di way nii ndeysaan mu ngi ci way rakam ki la yàlla booleel mën loo ko bàyyi waaye gis nga yéen fan si Ndongo Lo yi yéen am di jàmm Ndongo Lo yéen soppe Ndongo Lo yi te yàlla rek tax ku ci mel ak Issa Laye yow moom keneen ak keneen ay kante yàlla boole ñu waaw mënu ma leen bàyyi bàyyi parce que Ndongo Lo moo ñu boole may bëggee ñëpp jaajëf kon nañ ànd émission bi après ñëwaat partagez rek waaw ndeysaan ku ne xam na tamit ndeysaan ni ma ko waxoon rek tey fête des mères la ndeysaan Sénégal macha allah ñëpp a baax yaay ñëpp a baax yaay di ko may nag bépp yaay vraiment ñëpp a baax yaay ah macha allah kon déglu leen lii. waaw ndeysaan nag dañuy ñëw dugg Pikine parce que dañ naan Ndongo Lo ak Pikine macha allah ñëw dugg Pikine muy morceau bi Ndongo Lo wooyee woy naa laa doo ñaaw mbere fiyaa waaw doo ñaaw boobu la ñuy ñëw duggee ko ak Pikine ku ne xam ne Ndongo Lo macha allah dafa bëggoon dëkkam gëm Pikine guddi lëndëm Pikine lay fanaan yi waaw gëm-gëm boobu lu kawe lu fort la parce que nit loolu nga war a am macha allah gëm dëkkam gëm Pikine joué lu bari ci Pikine ba tey tax na ku ne di fier di wax man booy Pikine laa ku ne di fier tamit boo dëkkee Louga wala foo mën a dëkk wala ginnaaw Louga sax ngay wax ne man booy foofu laa di ci fier loolu grâce à Ndongo Lo moo ko travaillé ba am ci ndam wax dëgg fa yàlla kon nañu déglu Ndongo Lo Pikine bi après ñëw nag pare tamit ku bëgg a am looy waxtaan wala looy wax ci émission man moo ko bind Pape Sène mi defee tamit man lire ko après ñu kii ko wala nga am son booy ñaan man nga ko bind par licence parce que son yaa ngi nii clé yaa ngi nii son yaa ngi nii portable baa ngi nii yaa def
dey di bere ba daan maa daan woy Jaga Jóob bu Paap Jóob Jaga Jóob di bere ba daan Balla Gaye waaw waaw doo ñëwee ku doxal ni ñëw ci kaw Papa Jóob alaaji ma jamaay sabaay ma jama Jóob mbokk nday Sëriñ Mansoor Bakare Joomaan ak ngoo ko ma caaw Sëriñ Mansoor si maa ngi fi seen Papa Touba Njaay Papa Touba maa lay bëgg waa ci loo nekk Papa Touba partagel séddale séddoo c'est ça waaw waaw jooy naa la waaw waaw bidale si bidale seen naa fi Jabu Faal neene sama jigéen looha seen naa fi Papa Touba Njaay si bida Jabu Faal partagel si bida si bida si bida si bida si bida le wa Mara Cubu borom Daaru Cubu may noonu may seen waaw maa lay bëggee Mara Cubu maa lay bëggee bu baax a baax Mara Cubu partager loolu borom Daaru Cubu borom Ndindi immobilier ndeysaan maa lay bëggee bu baax a baax waay di la saluer de passage waaw yaay booyi bàjjan ndeysaan si bida be waaw sabadi bi debede waaw ndeysaan partagé waaw Mara ziar borom Ndindi immobilier seen naa fi Mara Cubu borom Ndindi immobilier ma seen fi Mami Suu sama jigéen la Pikin
Teri jóge fii Pikine fii Pikine fi la fekkee jóge wi ama seenooy waaw waaw Ama Sène maa lay bëggee kaay su may way lii sama xel day dem ci Papa Diop Mbër su may way wi sama xel day dem ci Souleymane Balde Ama Sène papa ngomay sama Binta Badiane sa yaay Demba Ngom ak Demba Ngor yi faa jigéen way leen Ama Sène ku la sagal way ko Souleymane Balde yaaya waaw ndeysaan maa ngi nuyu waa Pikine waa deuxième robinet café ga maa ngi bëgg baax a baax di bëgg waa deuxième robinet seeni fay ma la salué de passage waaw kaay Pikine ku fi juddoo soo amul doole di nga am fit mu rëy musuñoo tiit musuñoo dellu ginnaaw yéen waa Pikinooy fulla ak fayda fii lañ ko fekk fit mu rëy fii lañ ko fekk ku weddi laajal ndongo mbaa nga laaj Moustapha Gueye ku fi jóge di nga daan ku weddi laajal ndongo waaw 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 mu ne ko bul sonn live en direct fii ci studio Bëgg Ndongo TV international la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo tous les dimanches live en direct rek fii ak yéen jàkkaarloo ak yéen defal leen live en direct ci émission Ndongo Lo ba faw waaw émission Ndongo Lo faw nag après bu passé rek mën ngeen ko amaat ci YouTube bi ñu Bëgg Ndongo TV international mën ngeen ko am foofu ma leen bëgg bu baax a baax yow Diop nga toog mu daanu rasta gin ki dal raw rasta gin ki dal waaw waaw Mami su partage waaw ji mama jamaay sa yaay baayu galas yaay baayu jama mu ndaw Papa Diop sagal nga ma Abdou Diouf laay waa bépp Sénégal la Sénégal saare soo bëree daane waay la koy waay tàcceel waay Papa Diop mu la yore yow soo bëree da ngay daal tax bi ci moom xam-xam bi ci moom doole gi ci moom waaw may ziaraat sama gaay baax a baax di bëgg ñëpp di wax tamit xam naa à l'instant yi nag ñu ngi suñu cappaandawu émission lu neex du doy dañu koy dog ba beneen yoon rek tous les dimanches nag ni lay faral di amee rek jàkkaarloo ak yéen à part de 3 heures jàkkaarloo ak yéen defal leen seen émission Ndongo Lo ba faw di amee fii ci live en direct bi Facebook Bëgg Ndongo l'international bi su ngeen paree nag si émission bi nag ku bëgg seetaan nag bu duggee YouTube rek mën na ko am par YouTube incha allah may bëggee ñëpp xanaa bàyyi leen ay tuuti ngeen déglu rek xam naa ay quelques minutes moo des rek ñu jeexal suñu émission xanaa ñëw jëli Thiat Seck rek xam nga Thiat Seck moom ku ne xam na ne à l'instant nii son Thiat Seck bi mooy générique gu émission bi Thiat Seck. yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international Thiat waaye la leen sa kaw. loolu leer na. waaw. man Bëgg Ndongo bind naa loolu. Thiat waaye la leen sa kaw. loolu leer na. waaw. yaa ngi en direct Bëgg Ndongo
TV International Thiat waaye la sa kaw loolu leer na télé bi laa njëkk a tege orchestre way ci jëlal loolu waaw gars yi lu neex du doy xam naa dañu koy dogg beneen yoon may bëgg ne gars yi fi jaar ñëpp même su maa lay bëggee Mara maa lay bëggee bu baax a baax Mara borom daal di jub maa lay bëggee bu baax a baax di bëggee Papa Sène di bëggee ñëpp daal bàyyiwuma kenn waaw ndeysaan naatu ak Serigne Amadou Fall waaw naatu nag da ngaa ñëw fekk suñu jëppaandu émission bi di bëgg a jeex ni naatu maa lay ziar es jàmm di wax tamit seen émission Ndongo Lo ba faw neer lay faral di amee tous les dimanches rek ni lañ koy indee teg ko jàkkaarloo ci ak yéen tamit def ko muy amee nag ci Facebook bëgg Ndongo Lo International bi may defee fii live en direct bi su ngeen paree nag ku bëgg a amaat émission bi yëpp nag boo duggee si YouTube bi rek nga def bëgg Ndongo TV International mën nga seetaan émission bi yëpp waaw xam naa daa 15 instants dina daw foofu mooy bëgg ñëpp di gërëm ñëpp wax ne affaire yi nii la xam naa ba beneen dimanche incha allah ma ñëw tamit defal leen live en direct rek seen émission Ndongo Lo ba faw may gërëm nag ñëpp di bëggee Baye Massamba Diop borom fii ak fee tons ji di may Fall borom fii ak fee di bëggee sama Serigne Ndane Diouf lambaay bi waaw di bëggee tamit ñëpp daal tons ji di may Fall ak ñëpp waa VIP maam sax ñaa feneen maa lay bëggee di bëggee axlu Ndongo Lo ba ñëpp kullu kuy fas Ndongo Lo maa lay bëggee di bëggee ñëpp daal bàyyiwuma kenn xam naa fii la ñu tàggatoo rek defal suñu cëppaandaw émission incha allah di jaajëfal ñëpp di wax caaw bye bye incha allah kon ba beneen numéro incha allah may bëggee ñëpp jaajëf gars yi